Delinda ! Quoi ? Bo bu le sotoral bo ñewon sax diko jox sa bop day bañ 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 mayewuma kan teranga de kenn du ko delo day bañ ye banki fa ne gis ko fa roi demane No. Eh, sangal kam mako kam. Jegit. Wakam mako kam. Jegit. Pour diafa pour. Pour nak yang may jawala jawla won. Ha? Ma xam. Munatuna. Ma xam. Dama de. Watang. Watang way. Ndax le wason da beur watang. Jankubuma tachu so amul jakar yalla la indil may ko jak suba a 10h balanga ndeke cafe meow yow bebe yow yow kiskali ak ni monoye ak ni moko dawala we bebe yow ya ko bon ma xey tay di len nuyu di len siar ñep di len bal ak di len balak nuyu na ñep nak man dama am ben problème ndax man xamna sama bop xamna ni amna luma bëgg sama xol mais est ce ki gëna mako bëgg mais gaay ni ram kala wala train bi wala ak ñamako wala même touti waji dama bok ak mom auto ñu ngi juggé Dakar di ñëw man pout lay wacc pout mom te ngeej lay wacc j'espère que wadi amna ben xalé bu jigen buñu togal mais mu yor ben xalé bu wex di meuna joy xalé bi joy fam bi nax do nopi les en nopil ayo ba cioli bi metti fam bi jigen yon ñoko am nampoule dama ko jox sa nijaaji tok de ndike wadi xalé mu ci wénu xalé bi auto bi daw bu passé tengej bay duggu bal ñu wadi ne fam bi waxal bok da ngay kaf wala pass na fu mo ron wacc de mané ko ah ki lay ñaax na la bu lek ñaax mo la gëna xamé ñaax amul yaax da la bëggal jaamu yow mënuma diggu do ko wax mu diggu mënu diggu ngir yalla yow sa wati bëgg mbay bi yaay dégg ciap tay du ciap du souf du so yo ibayo ku ñëmé yalla nga sa karaw kañé gi sa mbaxal mëna karaw kañé gi ku ñëmé la France l'Espagne les Pâques le Royaume-Uni le Maroc le Maroc la Libye les Côte-d'Ivoire jank bu ma tachu so amul jakar yalla la indil may ku jak suba a 10h quoi, il y a trop de chaînes au Sénégal. Est-ce que Matou s'en fait une chaîne? Mais tu as chaîne yeb. Yo ban mo ci sa préféré quoi? Ban ngay gëna suivre? Man nak limay sétan télé bari wul dé. Man dal sumay sétan dal ay tiji lay sétan xam nga. Au grand Sénégal la wax tamit. Non, non, Sénégal nga wax mais man lima 23 44 double zéro. Mais taxawal li numéro fal la double sel lan numéro bi li ban numéro la non li nekul numéro bi indicatif yow way yemal la mom la lay jox ni ful ngay affaire nga jox jank buma tachu so amul jakar yalla la indil may ku jak suba a 10h balanga ndeke cafe meow
Salam alaikum sama way japp ci boy beusal zem boy bima duggé ci TikTok ba légui barki yalla mu ngi commencé durer moy sama zem bu gëna ngand 8 la bu la nek dem virfé xol billahi wallahi taala bak Serigne Touba japp ci boy nga beus zem boy bu rom boy say ni nga de say bu rom boy say beusal zem boy japp ci yaranté boy aimé video do nga né mënoko chaque jour nga romuma sans aimé xana bi pa dañu aimé la bu dé ko xoro rek aimé aimé video bi nga ko aimé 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 ko ba njay fo tollu ak soxna ci ba yusundul da gane taxna xagnama sox yusundul wayam bi xamu sax lu yaax ndax dama xamne instant yi ni luma yore matul ma ngi dajale han di wara yobu premier cadeau yusundul way nay tay suma ko yobé 50000 wala 100000 luñ may wax yusundul xamul lum def de han yow lay waxal yow mala yow mi lay waxal kenn du tok ci yapp di jow leer yow am nga touti banditisme sax téléphone ki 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 yi pilibo ya sama retane ya sama ñoké takkar nasé li nga dof da nga fers be ñoros sey wa ñew ba dugg ci bi neeg bi wa ñepp guen dess lu dul yeen ñaar essé wa nga wara jël sa soxna wa su baba yow lo fay wax no xol la da nga ñew rek nga jël ko non day wa yow comme lo fay lo fay neeg di wax won nañ la yobu refane sangataat la de mën nga gorgu fiñu rek bayila xel ku fiñu rek bayila xel non j'ai pas compris dama na doko biral la astaghfirullah yo el jazz ngani yow rek yaay bax eh da nga djum ñola dakh bax mari jay fa dem eh ma nga cher eh sérieusement combien vous me donnez combien de quoi déjà mon âge j'ai l'air d'avoir combien à votre avis? Bon, je sais pas, moi, peut-être 6 ans, 8 ans? 10 ans? 39. J'ai bientôt 40 piges. Et ouais! Moi, zoom, moi, zoom, moi, zoom. Zoom, moi, moi. Quand même, on zoom, comme une ligue, zoom, là, quoi. Zoom, moi, dans la zoom, lipsy, zoom, body, caram, yep, nous, moi, mel, everything, you know, sain, one, l'année, man. Mangez, nan, juice. Xolol bu bax li ngay wax mën nga ma may sama bar wala mënoo ko mënuma ko kon nga vocal mo ah bon xolol mbay amul won ñaari jabar ma feureut lako mais ñettel papa mbay day deung ba melni lasana tayde papa mbay yow ñeme nga engagement de est ce do saraxé matla comme wadi no cede hande romi takinte je t'aime Aboubakar li nga fay ma sama khalis law deglul rek dafa tek bo amé ñu la fajal da ngay téss agat ku bax fo nekkon ci bitim rew man pepinian la nekkon pepi pepinian ci France ah ku bax pepinian oui ah mais ben gor gi nga xamne waxtanam ak yow lepp ci affaireu sexe la jëm lan mo la gëna neex ci rapport suma la jappé ba def la nangam suma la jappé di nga xam ñaarel ba gor gi nga xamne sa yow wété ak mom lu mu xat xat mu bëgg la lambat wala mu fon abdou lo añé tay ciew jeun ciew jeun waaw bu am lan ginaar ciew bu jeun bu am ganaar waaw lool fuñ ko toggé hein ku ko toggu mariam mariam waaw Layla sen wa keur agné lol tay waw neexna waw lum saf lum saf kané kané wa ça va bien c'est lo nek ma ng lay wo me xamna li ma deggul motax si di na la kay ah bon wa grave singom lay yeni sa tu n'iras pas cet enterrement je te dis je n'irai n'ira alors non je vais on verra si tu n'iras je vais n'ira alors je vais n'ira Joséphine, oui?
Ta gueule. Tu me dis Joséphine et après tu me dis ta gueule. Et alors? Qu'est-ce qu'il y a? Tu veux te battre? Non, même pas, mais ça se fait pas. Ouais, ferme ta gueule. Tu vas partir en enfer, de toute façon, je m'en bats les couilles. Yow nak ot yow mi nak yow nak ya nara toj rew mi yow parce que monsieur ot mom wuy na touram yow yay def plan bi nga xamne moy souturer sénégalais yi sen maigre moy yi ñu am salam alaykum jaw essence mi fa ba na dem touba jaw mi fa resna li mana yow mi jam ak xew ma xolol bu baax li ngay wax mën nga ma mess sama bar wala mënoo mënumako kon nga vocal mo ah bon xolol yepawo jessiner nyaare dissiper